ak partem mom amiaz no buñ ca yeggé rek def ma signe bañu ci joggé khalifa babakar sall ñew nima waxtana ak sonko buñu sañon ñu def ben coalition ci suñu parti ñeneen ñu ci mëna fekk it fekk ñi ci mané ko Sénégal ci bopam mo soxla lool bétax na kon nak melna ni dégg na ko ci discours Ousmane Sonko waxon na ni tay day nuyo rek yam ci wait askan wi ñoko ci dul bayyi ndax askan wi dañu soxla ku len waxal te nit nak budul fen te du wor waxal askan war nako man yombu Moumelnénak, c'est l'éternelle répétition de l'histoire. Maintenant, il faut qu'il y ait un guroum qui terrain bingennek. C'est un cher Ahmed Tijani qui fait une conférence. Bon, Khamni, le maire de Tuawan, Doud Gueye Fat Kébé, il n'a pas de l'air. Moko ko ñaanon pour mu défal ko municipalité bi kérok bam koy def mam Abdou Aziz ñewna ba fi serigne Abdou Aziz Al Amin momit ñewna ba fi man mi ma organiser conférence ba waaw ma défé ni kon nak bu yàlla defee ñaar fukki at ak lu topp tey jii ñu daje fii ci turu coalition yew wi askan wi dafa am lu muy confirmer rek waaw te moo di ñuy bokk dëgg yi yëpp ñoo mën a ànd waaw am na ñoo xam ne ku mënul ànd ak ñoom rek seetaatal sa bopp waaw mu mel ni 2000 dama joxe sama candidature ci élection présidentielle Serigne Cheikh Wolouma bien que yek na bobu président Diouf di def lu ne pour me retirer sa candidature. Waye bima Serigne Cheikh Wolo ma ñew mu ni ma Moussef ma ni ko labbay ke mu ni ma dama bëggoon nga retirer sa candidature mu ni ma xam nga lu tax ma ni ko déedéet mu ni ma réew mii ma ni ko am mu ni ma li ma fi xam ci lu tilim ak lu lëndëm mu ni ma ñetti mandat réglé wu ko mu ni ma tës sénégalais yi yegg nañu fu nga xam ni ku jël yëf yi benn mandat te joxoo leen satisfaction ñu saaga la mu ne ma tam man yow bëgguma ku la sàgg waaw mu ni ma kon nag nga retiré sa candidature ndax loolu ma ni ko ah bu
budé saga bi rek dé amul solo né amna lo xamni ku cey dugg fokk nga nangul la mo andal maniko waye comme nonu nga ko gissé nak dina ko retirer waye bisé nga ciël la ndax mom mo ñu waxon ni waaw si on n'a pas ce que l'on veut on se contente de ce que l'on a. Serigne Cheikh ni se contenter de ce que l'on a est très ordinaire pour se justifier devant l'admirable principe de ce que l'on veut. Voilà. Youtu li nga youtu joto ko ni ko nayam ci limam ñak fayda la ñak fayda la te li len président Sonko wax sank ni dañ koy app ba ci 7e nañ ko app ba ci 7e wa ñun buñu amul satisfaction yi ne ce qui 7e am satisfaction parce que yaq bi ci rew mi upp na lu ngeen ci xam nak xam nañ ci téméram waaw ndax goor gi fi nekkon yalla ko bindé limu xam ci réew mi man na wat ci alquran ni keneen xamul lu ni tollu waaw te mas na ko dégg mu ni lima xam buma ko waxé ñu sul réew mi mu ni waye man nañ may bal dima bal ba gañ ma te lima xam duma ko wax waaw waye mom mo fa tollu waaw bu ko defé kon nak man bu may dugg ci li luma nit di jaay amul waye tam amna ño xamné ay gor lañu duggu ci dara ñu melni ñun di len setan haram na ci ñun keneen nak ko ku bëgg dugg feneen ya xam mais ñun ci suñu conscience tranquille and ak gor yu melni mo gëna dal suñu xel waaw bu ko defé kon nak li ñu am yëpp mobiliser nañ ko xayna tay dañ ko tuddé won meeting d'investiture pour sunu candidat wu bop ak sunu camarade Khalifa Babacar Niang yalla yalla motali ci yene da dara bañ ko fakastal way ñoomit dara bañ len fakastal na bop batay ñu ngi set lu ne pour fakastal ñu bax ñi rek waaw mais yalla yalla mo fi ne batay amna ño xamne yalla du len setan bo len sosale bo len fenale bo len waxale lu meuna donit yalla du len setan l'essentiel moy ño am ñun luñu gëm Seyid Cheikh mo waxon ni neena natou natou neena du alalu yéfer julit ak mom natou julit moko mom yéfer momuko muni touma gor moko mom say say momuko mota am na ño xamni ku len toumalet buñu togué touti yépp set waaw wa tabarakallah waaw waaw mu melni kon nak kon nak jarul di guddal l'essentiel a été dit ici même ñi wara wax ñep wax nañu
té sama turundo serigne bi cheikh ahmed mom rek doyon na fi way man le sama xel dalul ci gor yu tollu ni ñew fi ba dem ma baña ñew di len wételi ko taxone ma wax mam cheikh niko doy ngeen fa sax waye xana buñu démé bay wara jéxal ngeen def ma signe ah ma jema yoli yoli rek ñew wa ndax sama bokk yi xamni du ñom rek lima am yépp mu ngi ci sen disposition wa ah tuddu nañ fi élection locale tuddu nañ fi élection législative yi ak yi ñu duggal ci biir tuddu nañ fi élection présidentielle yi xana ku ci yalla defal sutura nga fekke présidentielle on verra ko yalla nango nga xamni yalla ko nango ku ko nango lit nga xamni nango ko kon nak yeen ñi lañuy ñaanal yalla ci barke mak ñu bax ñi ak ci barke yonenti bi yalla leen yalla jox ndam jox leen ndamu biir jox leen ndamu biti ngeen am ndam ci local yi am ndam ci législative yi présidentielle yi ngeen yek waaw inshallah wa na bu boba xeyna sénégalais yi bok noy yi touti ah mu melni nak jaru len ñu di len wax dara yeena gis li fi xew agit li tax nit ñi di and ak yeen kon nak bu ngeen fexé ba yaakar tassul rek mu am solo waaw wa tabarakallahu ah serigne habib si mu ngi ni ñu nekkando won ci prison ba waaw ak serigne pap malik ak maître abdoulaye wad ñun ñep ñoo bokko nek ci prison ba ñu tej ñu fa ndax suñu opposition lool la mësa gëm ci lool la mësa nek waaw régime bu fi mësa ñew nak xex nga ñu Abdou Diouf ak xexam ba dugal ma kasso il faut dire la vérité maître abdoulaye wad ñoko gungé ba mu yegg fi mu yegg xawma nak ndax fay na nar bi xoromam wala deet koku nak mom mokay tontu bu ñettel bi nak kenn du ko waxale ndax limu yak ëpp na wax na leen ko fi bes ni leen lima jaaxal moy bi mu commencé jël mandat ba légui ku baxone ci sénégal fatou nga billahi wal kitab kilifa diiné yek kilifa politique yek borom alal yek ñepp fatou nañu lolu ci rew dafa am lu muy firi fi rewu leer la leer rek mo fi bax mais buñu démé ba ay fétiche ay yenen ak yenen mom lañ fi doxal lolu rew mi atanuko motax nak na ñepp takku na ñepp taxaw bu fi kenn ragal dara du nek de rek am serigne cheikh tijani nak la deg muni ki lay ekku ni la dama lay ray xamulo ndax mo lay jitu ci bammel wala det waaw mo
motax ku ne wakilu ci yalla rek xam li ngay def baña togn ken selal sa mbir te baye yalla yor li ci dess wa kon nak lool rek lañu ñewon pour sandé ko ci gaddu yi barakallah ne yalla yok wir bok yalla yok soutere yalla yok tawfik waaw waaw wallahi waxna deug wallahi waxna deug ah kon pexe amul kon nak chaque chose en son temps mu melni mak ñi nak ah ñu waaj pour jappale ñi fi ne kon nak buñu xébul taxaway yi rek yalla mën na def soutre inshallah waaw yek nañu yépp luñu jaar ci kawak luñu jaar ci suuf ak kuñ fi andiwul ak kuñu neexal ak kuñu neexalul on s'en fiche gëm ko dal moy nit ku nek la ngay japp te bayiwuloko yalla dina la ca fekk ci un jour ou l'autre waaw kon nak lolu rek lañ doon yeksi pour dektel ko ndax mayon nañ ma sax ma baña ñew ndax yërmé né rek waye ciofel dafa 10 dam na fi ñu nga xamni wax deug yalla meeting indi wu len yalla ak sa jëm mo len fi indi kon nak baña yak tass sen yaakar war na jar ñu déplacer wu gëreem nak leader yi fi nek yépp ma ngi xol sen meeting yi passé ni wa tabarakallah ah yu bok nuro la xew fene nak la xew fi l'essentiel moy ñepp nañu takko niñu jappé Dakar jappé ko Tiwaone ñu jappé ko fenen ba yépp dox ni mu war a doxee kenn bañ tayal te it li leen song ko wax sànq mooy bu fekkee ni yow dugg bi ñu ne la yaay nangam wala nga nekk tête de liste mooy tax ngay mer ni kon da ngay génn kon bi ngay dugg principe taxul waaw képp koo xam ni principe moo tax nga dugg loo doon rek baax na l'essentiel mooy li war a marché na marché ci mbaaxu yàlla waaw kon nag ñu ngi gërëm organisateur yi waaye di ci jiital nag sunu mbokk wa tabarakallahu Cheikh Ahmed Tidiane Youm bii waaw ah bi ñu defee coalition bi ba léegi moo ñu nekkal foofa di fa doxal lam fa war a doxal te ñoom ku la ci gis wax la cant ku ñu ko ameel ndax taxawaayam waaw léegi nii la ma ko soxna si di waxaat tabarakallah soxnaay dembocc di ko ñaanal yàlla
di ñaanal yalla ñu bax ñi melni mom yop bu ko defé kon nek ah ñu bañ leen retenir lu yagg yalla lañu am yonent bi lañu am waye yonent bi it dafa am ay mbokki yonentam Isa ibn Maryam mbokam la sunu mbok chrétien yi yakar ko Musa ibn Imran mbokam la sunu mbok juif yi yakar ko kon nak ñu ñaan ci seen barke ñom ñep yalla yalla di len defal ndamu biir ak ndamu biti te yalla may len ñi ñewon ñep delu seen kër ci jam yalla musal len ci lepp luy ndok te yalla yekati len te ngeen baña waccati ci baxu yalla ak barke yonent bi lo rek lañ fi doon sanni ma jox Cheikh Ahmed Tijani bok buy conclure ma conclure conclure day xana dañuy bayyi capitaine man mënuma conclure légui mo ci nek amna ko xamni ku meunta and ak ñom xolatal sa bop amna ño xamni ku leen supporté wul xolatal sa bop nax tubab moy wax qui se ressemble s'assemble ñu bax ño fek mëno and ak ñom xolatal sa bop jarul guddal guddina ba paré ciono yi bari na té wax dëgg neex yalla li fi jaar ci cadeau yu rafet yépp cadeau yu jëriñ yépp luñ ci tégati mu wëpp kon nak ah xana goor gi ñu joxaat la nga ñaanalaat nit ñi rek ñu ñëwé ko waxal nit ñi ñu jang Fatiha inshallah do gal ci yene yépp rek inshallah kon ci ndigulu goor gi ñu jang Fatiha ak salatu ala nabi bu way mën ñu yene ci yépp inshallah bismillah